defee gis nga sunu boroom dafay bëgg ñu am lu ñuy jàng tuuti maanaa wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa wolof wax ko wax bu gën simplement di musiba du yem ci boppu boroom moo tax bala ngaa yàkkamti bëre xaaral ba xam ndax duñu bëri daanu ci sa kaw simpleul de bala ngaa yàkkamti bëri xaaral ba xam ndax bu ñu bëri duñu daanu ci sa kaw da bari na ku bëriwul ñu bëri daanu ci sa kaw mu tax événement bu ñëw teeyal ndax danga dul xam foo cay mujj yàkkamti rek ñëw diw de ñëw nangam ñiy jaar fii ñiy wax fii ñiy dem ci rajo yi fii nangam ñiy bind ci mur yi fii ku ne di wane fa nga féete te xamaguloo ba xam fu mu jëm ndax mën ngaa bañ a bëri ñu bëri daandu ci sa kaw moo tax vengeance al intiqam yàlla nee na moom dina fayu yàlla sunu borom mi war a mën a baale lépp nee na dina fayu mais toujours boo koy seetlu wallahu azizun c'est extraordinaire wallahu azizun zuntiqam soog a ñëw yàlla nee na du ma fayu mukk te seetuma lu ma sama izza may te izza bi nag yemul ci man ndax walillahi al izza wa li rasulihi wa lil muminin yàlla nee na du ma fayu mukk fekk xaw ma ndax jar na kom déet du ma fayu mukk fekk seetuma ndax jar na kom déet lu ko jarul jaru ko bu ñaareel bi nee na du ma fayu mukk te waxtu ba jotul kon xëy li baaxul bu ñetteel bi nee na du ma fayu mukk fekkul muy faj dara parce que fayu ba noppi te fajul dara loo koy doye yooyu yëpp izza bee ko may moo tax wallahu azizun zu intiqam moo tax la soldat ba woon ca Badr xare Badar renfort ba sunu borom yónnee woon yonent bi ci malaaka ya maanaam benn waaye ko imaginer noonu mu rafet nee na daf ca am benn waay ci waa Quraysh bu benn malaaka ngadd mu daanu xool ko ñu ko yow a kan mu ne ko man la malaaka mu ne ko vous n'êtes pas des anges mais des flingueurs waxin la waxin la mais fekk na lu ci nekk rek xam lan la dafay baax waaw moo tax am ñu laaj ndax l'islam mën na nekk genre Macky est-ce que la religion peut-elle considérée comme un Macky parce que nekk mujahid ak nekk maquisard bokkul lu jara xàmme la moo tax ku jóg rek dóor bomb ñu ni mu al mujahidin du noonu jihad simplewul noonu waaw simplewul noonu waaw loolooy tax yonent bi daan waxam bu garaw boobu waaw ndeysaan toog yëngal bopp bi ñu ni ko waaw sang bi lan la mu ne sunu borom di yeetaloon na fitna ba mu nga doon nelaw waaye am na ñu ko yee
sunu borom day yeetaloon ne fitna ba mu nga doon nelaw waaye am na ñu dem yee ko nag kon ku yóbbu wattu waaw ku yóbbu wattu moo tax walaw laa difaacu llahi nnaasa baadahum bi baadin la hudimat sawaamiu wa biyaacu wa salawaatun wa masaajidun yudkaru fiiha smullahi kathiira waaye nag wala yansuranna allaha man yansuru c'est ça loolu taxoon keroog bi leen seen góor gi tabaarakallahu ne wax na Mustapha ne ko na leen aar te benn mag da benn kenn mbokk Mustapha ni ma góor gi kat nee na nga aar ñu ma ni ko à 50%. man ko 50% yi laa leen di aar mais 50% yi ci des yéen a koy defal seen bopp wala yansuranna allaha man yansuru waaw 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 moo tax bàkku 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 jël waru ko warul tax ñu di ko def daf du ko xam de bàkku jël warul tax ñu di ko def ndax bis bu ne nga daan nit ba ñëpp yooxu tàccu ngeen def revanche mu daanaat la ko naana bàkku ba moo tax bàkku jël warul tax ñu di ko def ma doxoon seen góor gi ci Tiwaawan mu ni fi ma jaar bu ngeen fay jaaree taq ban ma ni ko heureusement ba nga ñu juree ci biir ban bi ba noppi waaw doy na waaw wallaay di set am yaquluuna naxnu jamiicun muntasir naxnu jamiicun muntasir sa yuhzamu aljamc wa yuwalluuna addubur waaw yàllaa ci yar waa kër yonent bi waaw da leen a may seen xare yu jëkk yee neex lool ku ñu dajal duma la commencé bàkku ba keroog ba ñu nawee seen doole yépp daje yàlla bàyyi ñu duma leen yàlla xool leen nag ni leen du ngeen bàkku waaw waaw parce que wa man nasru illa min indillah waaw waaw wa man nasru illa min indillah mooy tax nag gis nga yàlla am na yu ko dul neex xam nga lan moo gën a bon ci àdduna bi yegg ci boo géntelee nit safaan sax boo sañoon boo xëyee ñu ne am na xam nga ki lay génteel safaan xëy suba di xaar mu am war nga xam ni bu safaan ba ñëwoon leneen ay xew te jaaduwul ci jullit ki nga xam ni bañ gi muy bañ nit mu ngi tàmbalee ci bu ko géntelee safaan bu sañoon bu xëyee ñu wax ko ni ko am na jaru ko parce que yàlla kenn ku ne ñaar yépp amul sens pour moom yàlla réussite amul solo pour moom échec amul solo pour moom li am solo rek mooy li mu bëgg ci yow moo tax boo réussiree fexeel ba dese yàlla mais boo échecgee it fexeel ba dese yàlla